Pulo, où es-tu? Pulo, mon ami. Waaw monsieur l'avocat ku wari lan la looy daw nii ak sa biir bu ngand bi lan moo kew. Jàmm la ak salaam ak xol bu feex. Pulo, Alaaji Suluxu Njaay est devenu un voyant. C'est un marabout maintenant. Alaaji Suluk mel mi Alaaji Suluk bi mu kam nii nga wax. Oui, bien sûr, Pulo. Il a vu mon avenir. C'est un génie. Je m'en vais, Pulo. Je vais être milliardaire. Hé tupaana hé taxawal ak sa biir bu ngand bi foo jëm. Alaaji Suluk Njaay fenkat bi tiriyan bi moo kaal dañu wër fen rek ñooñu ngay gëm. mais Pulo loolu dafa mel ni dëgg la de rumeur boobu depuis démb maa ngi koy dégg ci koñ bi. Père Suluxu léegi sëriñ la dafa am lu ko feeñu. kon dégg la kaaral mu wax téléphone léegi Suluk sum karit lu mu ñëw fii léegi joone ardo allo Alaaji Suluk na nga def kaay léegi sum boutique bi kaay léegi dama la soxla si urgence argaay waaye bul wax loolu waaye ñëwal rek pa Njaay mooy sa baay maram Njaay si yaay ñëwal rek bu ñëwee jox lu warga ak suukar rek meew ngi dem njar ñëwal waay waa Alaaji Suluk ari ñëw nga waaye yow boo ñëwee doon nuyoo ko am kal lan mi jaabu kam yow laay waxal doomu ton mu noppi mi dëj noppi na Pulo sa place bi am na ñaari jinne yu fi nekk maa tax ñu daw wàcce fi kaamil te nga génne fi ay sarax jinne ñaari jinne nga wax de waaw yu soxor sax tereet ak feeb nee nañ danga gis kolam samay avenir sumu fitir nan lay demee yaa ngi dégg kool ko Pulo yow nitu wërsëg nga boo jóge Dakar di dellu dëkk ba millionnaire ngay doon hayo an gañ gàndal hay Suluk lii sum maam waxoon na ma ko yow danga ay ndeket gars yi li ñu wax dëgg la gars yi fenuñ feere sëriñ ngi mais nag dal def attention li ma gis muy nar a wàcc si yow nii jamono yi ëmb lay nirool de yow kam nga commencé nga si waxi reewaan bi danga ma yàpp man dafa mel góor jigéen ana góor ak ëmb danga musu gis góor bu ëmb waxal ndànk wala nga tëj sa làmmeñ dama lay soppi golo de mani jigéen bu ñuul bii te am jëmm bi may gis nii soo deful ndànk di nga ko ëmbal de ka ngay woo umbal taxawal foofu mu ñëw mi taje góor nga am gañ a xam rek ma dagga sulu bon taxawal bul daw taxawal dangay jaay ban ngay fen ñi ñu wax danga am xam-xam ngay fen boo taxawee mu dagg si tànk yi mu dagg si loxo yi mu dagg si baxan bi mu dagg si lépp mais Pulo jigéen bu ñuul am jëmm la wax de est-ce que du Ayda Lawbe saa wiiti kam boobu walaate ma ëmbal Ayda Lawbe ma toccalu bon taxawal ma dagg sa bopp bi si kabb tilim bi ma dagg sa ndig bi taxakaan daram ñaama